kii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foo mu laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku ne. ñu tàggoo yàqu di dee. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci ETDR Média fi ngeen mën di nekk nag ñu ngi leen di bëgg di leen char di wax na waa tey nag ñu ngi arène nationale waaye nag di waajal nag dimanche le 24 novembre combat royal moo war a dox ci diggante Siteu le phénomène de Lansar war a dajeeg Modou Lo le roi des arènes Siteu fii la dajoon nag passé 5 novembre 6 novembre ñoom ñaar dañoo bokk novembre Modou Lo dajeeg Ama Baldé fii 5 novembre 5 ak 6 loolu am na lu muy tekki waaye arène nationale fii su boobaa incha allah dina muslóor ci jàmbaar ndax jàmbaar production le 19 juin ñoom fii leen boole woon soq ak Franc boobu mooy seen première journée 2022 mu nekkoon combat boo xamante ni dafa tëjoon arène nationale bi nekkoon lamb joo xam ne ba léegi amateur ñi ngi koy waxtaan jàmbaar production yàggul ci lamb bu ñëwaat def lu am solo tëgg combat royal bii nag jàmbaar ja doomu père ba ji doomu mère Dramé ji yombal na ko daal combat yu neex na bii bi ci gën a moyen 10 000 francs la baax na combat bi rëy bis bee ko waral waaw ku wal mburu tëj bu dëkk dafa tëgg lu rëy bii 10 000 francs baax na amateur 20 000 francs 50 000 francs lamb ji bu desee une semaine da koy wàññi bu ñu demee ba ci biir lamb ji mu yokk ko nag loolu la 24 novembre drapeau père ba sama papa jàmbaar ji nga xam ne nit ku baax la dafa maa bëgg te yàlla tax père ba ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom defal ko mu dund lu bare amateur yi waajal leen ko bii yaa ngi noonu yomb na waaye nag maa ngi daje gaynde Kër Massar gi fii laa daje moom ci arène nationale Boy Seye 2 nga xam ne bi mu fi mujj fii moom Anaconda la woon mu daanoon Anaconda jële bu rëy maa ngi lay bëgg di la siyaare. waaw maa lay nuyu bu baax Xaadim di nuyu waa Sénégal particulièrement waa Kër Massar ak waa Darou Moussi di nuyu bu baax a baax téléspectateur ETDR yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. waaw di nuyu ñëpp daal waaw di nuyu suma coach su Baara. mais sa coach bi moom li muy wax nii moom dafa daw ñëwul ci émission bi di wax nii rek daan ay xuma affilié nan lu ngeen affilié. non loolu après xam naa nga laaj ko man dégguma sax lu mu wax. nii na daal affilié nan mi nga kër yi loolu la wax te yow noo nekk membre u écurie bi nekk tête de file écurie bi te xamoo ay affilié yooyu noonu. nu ma tête de file de. kuy tête de file écurie bi. ëmma mooy tête de file kan mooy ëmma.
mu ngi fi xam nga yàlla suñu borom mooy dogal nit mun nga débuter njëkk a débuter nit ba pare yàlla suñu borom yëkkati kenn bàyyi la fa waaw mais Eumeu mooy tëdd fil bi. kan mooy Eumeu. man de xaw ma Eumeu. waaw mais xamoo ko mais ñun xam nañ ko moom xam na boppam quoi di nuyu ñëpp daal di nuyu waa Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm tamit. mais naka làmb ji. làmb ji mi ngi nii rek mi ngi dox saison bi tëj na am na ay combats yu jot a am waaw ñu ngi suñu entraînement di xaar boobu ba léegi. yow moom daa mel ne doxul sa côté moom ndax da ngay boo bëree da ngay gëj a bëree waat xaw ma nan la demee noonu daal tamit te yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb ji. waaw mais loolu yëpp sant yàlla rek nekkuma tegalewu ma ay defet di gëj a bëri amaana gars yi sama jàmbaar moo tax ñu may dévier rek xam nga làmb ji moom boo nekkee jàmbaar mooy loolu pour nga am combat du yomb quoi. loolu la rek bi nga xamoon bi doon zongale gëj nga zongale ba ma lay saan Iba Mar ngay zongale Dudu Xadi ñoom Mbartin ndigal beneen ndigal pas ndigal bii nii ba am na beneen ndigal boo zongale. waaw non zongale kese du bëre gis nga fi ay dóor tànk dóor naa fi ay baaratin tànk wëndaale xandaalo ak ñoom comprendre nga may naa fi nit wër ndomb daan ko. man kay ba nga zongale Dudu Xadi laa la bàyyi. dox dàq ji naa fi mbër ci 3 minutes mu génn saako yi. kan la 5 avertissement. kan la. xoolaatal rek. Cheikh Super Diamono. waaw man làmbul def naa. moo la daan di. man. Cheikh Super Diamono ku ñu joxoon victoire ba ci làmb. yow maa xalaat da ngaa gëj ci làmb moo tax. gëlëm da ngaa gëj ci làmb da ngaa gëj ci làmb. waaw mooy yoo leen jox victoire loolu. yoo leen jox victoire. waaw 3 minutes la jër 5 avertissement ñu arrêté làmb ji. waaw boobu nag dafa parewul nee na dafa feebaroon. waaw déggoo lu ma la wax làmb kenn wérul ñëpp a feebar Sénégal kenn wérul. adduna bi kenn wérul yow mi sax am na maladie bu nekk si yow boo xam ne da nga koy sooxaale fii ñëpp a wéradi. sama tànk mi ñëpp a wéradi laa la wax déggoo lu ma la xanaa ñëpp a wéradi affaire bi jom la ak jàmbaar. jom ak jàmbaar ak nekk bañkat waaw loolu kese la maa ngi sumay entraînement di xaar man dama war a bëre man nekkuma mbëru koñ man mbëru dëkk laa Kër Massar. loolu de li nga koy wax bari na moom. non parce que Kër Massar man defuma sama bopp mbëru dëkk de waa dëkk bi ñoo ma def mbëru ne ma yow yaay mbëru Kër Massar ma bay te loolu tamit nekkul ay waxu kese quoi dama si bay suma waar dynamique victoire yi ma am nekk si dynamique victoire yi ma nekk ak nombre de victoire yu ma am moo ma permettre waa dëkk bi ne ma yow yaay mbëru dëkk bi doxewu ma ko waxewu ma ko mais man jàmbaar la tey jii nii man su ma bëree waa Kër Massar maanaam tey man waruma toog sax di bañ a bëree quoi parce que dafa mel na rek Balla Gaye bu toog Guédiawaye amul combat wala Modou Lo bu toog Parcelles amul combat. kon su ma la déggee Kër Massar yow yaay leader ba yow la fa yàlla teg jamono ji. man déggoo lu ma la loolu la yàlla dogal quoi dama ko fa liggéey nekkul ay waxu kese quoi Xaadim yàgg nga ma seetaan. lambu banlieue jóge fa dem Iba Mar ñëw Demba Diop man ak fils de Balla seetaan ñëpp seetaan nañ ko. Maximil ngeen def da ngeen a bëre ba nii. voilà ñëwaat arène nationale fii nii bi ñu ko ubbee ba léegi gis nga ko samay preuve laa fi nekk di ko fi def xam nga lu ma la kon tey man dama war a bëre quoi man nag dama nekkul mbër boo xamante ne bi man dama late wala dama ñàkk fayda quoi man damay nekk sumay entraînement toog gérer jàpp suma ñàmbur nekk si lu ma war a nekk heure boo xamante ni làmb ñor na rek dina taxaw quoi mais man du ma mbër buy ñàkk fayda pour am ay combat wala yooyu noonu non man dama am personnalité sama bopp am dignité toog suma ruq di entraîner soxla suma combat woote ñu wax ba juboo ma jël combat bi man loolu laay xaar quoi. promoteur ñu ngi lay contacter. bien sûr ñu ngi may contacter. bi nga daanee xale bi Anaconda. dama ko daan dimanche mardi ñu proposé ma wës jàmbaar mais comme dama blessé woon. da nga doon xaru. dama blessé woon bëgguma woon jël avance su jàmbur te ñu ngi ko waroon bëri si combat Balla Gaye ak Tapha Tine bi ma ne leen damay faju après bi ma fajoo ba ñëw proposé nañ ma fi ay xeeru ngor mais xam nga ñooñu duñ sumay adversaire. mais wës jàmbaar moom da nga doon xaru santal yàlla ba taxaw. proposé nañ ma fi ndigal. sa adversaire la. après si moom la yàqoo proposé nañ ma fi Marley waa effectivement ci moom la yàqoo même double moteur même chose mu ne day faju comprendre nga donc waaw mooy li ma la wax rek ñëpp a feebar mais jàmbaar gi rek. affaire mi ngi ne yankaaw mi ngi ne doon na ma wax sa wax yankaaw. waaw mi ngi ne doon na ma wax sa wax mi ngi ne. xam nga dañ nekk si débat dañuy bàyyi ñu développer débat bi ba pare. dañ nekk si débat quoi. xam nga da nga ne doon wutal adversaire man la yankaaw mi ngi ne man doon na ma wax yow say wax pour bëggoon a bëri ak yow. moom laa la expliqué ma ne la ñun dañ nekk si débat. débat bu nekk. débat bi ñu nekk mooy débat wu Boy Seye 2 fan la war a dem. man mbëru dëkk laa. man soo may waxal ay adversaire da nga may wax ay adversaire yoo xamante ni yow leer na la leer yàlla ne suñ ma indilee xaalis bi ma jël ko bëre mais boo ma waxee. kii ma la waxal nii bu la indee xaalisam doo ko jël. non man déggalu ma la man da ngay débat si loo xam ne amateurs yi dinañ ko seetaan tey jii nii am na loo xam ne. amateurs yi bu ñu ko gisee dañuy avancer affaire bi duñ ko seetaan da ngay wax loo xam ne bu ko amateurs yi gisee dañ koy seetaan quoi Xaadim. moom daal man Boy Seye man jaaxal na. loolu quoi. léegi
bëreel. sa diggante Gàkku tamit doon naa ko dégg mu yàqu sa diggante Pape Thiam taxawoon na fi yàqu Géejawaay daal daa mel ne sa waroo ci seen mboj daal. Géejawaay xanaa suma carrière yëpp ñoom laa ko bëreel. waaw Youssou Ndour. waaw Sanguinaire. waaw bi ma koy door ba stade ba arbitre bi. nangu ko sa loxo yi samay loxo. fa la nekk Cheikh Super Jamono fa la nekk fii laa ko ting si stade bi. comprendre nga combat yooyu yàq yooyu yëpp tamit xoolal ci fi mu yàqoo. ba léegi yaa Papa Thiam man bëgg naa ba léegi. loolu du làmb loolu du làmb. bokk na ci dàq bëre Géejawaay Papa Thiam njool mi. dëkk laa mbëru dëkk laa loolu du làmb làmb coow nga may tëggal wala làmb bandi wala làmb mafia waaw man bu ma jógee nante yi dañuy jóg. yaa ngi ndigal man bëgg naa. woo nante yi ak jàmbaaru nante yëpp gaa yi ngi taxaw ndigal faxas jàll la rek. non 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 mënoo koo faxas. maa ko mën aller retour. ndigal mënoo ko faxas. du combat maa ko mën xam nga li ma la wax bu baax. d'accord bu combat bi taxawoon doo si teg sa 1000 francs si ndigal. d'accord mooy favori. waaw taxawoon mooy favori. favori si ay wax mais sa 1000 francs doo ko teg si ndigal laa la wax nga naa moom mooy favori. ndigal métti yi mu gën. sàq dama koy sàq mi jàll benn lanc la. ndigal munul bëri munul xeex te ba pare dama ko ëpp kattan. waaw nii ma la gis ne de man. non sant bi man sax man yoruma doole bu bëreeg boo yooyu sax. man yoruma doole bu bëreeg boo yooyu de chaque jour maa ngi si dini di entraîner ak si saal yi comme ku am combat parce que dama xam ne trop tard damay jël suma wàll si làmb dëkk bi ñoo ma yónni dama koy jëli ji moo tax man yoruma doole pour bëreeg boo yi nga fi tudd nii ñooñu nga tudd nii samay doom lañ. ndigal ay ñooñu noonu nga tudd buñ commencé di wax ba léegi samay bébé lañ. ndigal moom mënul nekk sa doom. barki Serigne Bamba Mbacke samay doom lañ. ñoo mag fuuf jiitu ma si làmb te maa leen ëpp kattan ëpp leen victoire gën leen néew defet man dama am ñu ma war a bëreel. Gàkku ba léegi mën ngeen a bëri. non man mbër bu ma la sutee lu bari du ma bëgg a bëreeg yow parce que faxas jàll la man. ko taxul nga daan ko Gàkku. déggoo lu ma la wax. ëpp ko taxul nga daan ko. man ñooñu ak ñi mu doon bëreel mais du Boy Seye 2 de. top 5 la yóbbu bu laal de. man du ma ñooñu te ñooñu duñ man Seye la. waaw man Seye 2 la borom Kër Massar. dama nga laajte but ba but Kër Massar. non ndigal wala Gàkku moom di nga ci am kenn loolu moom dinaa ci dox. wax ci yooyu am na laamu yu dàq yooyu. comme kan ay góor a soog. yow chaque jour nga ne góor a soog soral nga ko quoi vraiment. taay ñaata at toog bëreewut am na promoteur am na lépp nangul bëre da ngay tardé sa bopp. ëpp la doole góor a soog. yow gis nga ko la géant. ban doole yow doole xam. loolay kontaagal gis naa ko. lan mooy doole lan mooy Modou Lo. le roi des arènes. waaw nangul nañ ko man Modou Lo daf ma ëpp doole. ëpp la doole yow mi. barke Serigne Bamba Mbacke góor ëpp ma doole si àdduna. vraiment jaaxal. làmb ji ba mu daj laa la wax góor guy taxaw di ci arène nationale bi fee di tax ngeen mu ëppoo ma doole. xam nga la mooy doole yow. yow doole mooy bañ. man kenn dàqu ma bañ. bañkat waaw ci biir géew bañ. mu metti bi ma géré ko. deret ji sang la ma géré ko. góor ëpp ma ko fii nii. mais góor a soog li nga koy wax bari na mbojum góor a soog daal man xamu góor a soog lu mu la won daal ba nga yeb ko nii naan góor a soog. parce que dañoo war a bëre rek. du question de dara nous sommes pas des ennemis. bi Cobra téye moo ko daan de. waaw déggoo lu ma la wax man du ma Cobra. jëm ceeri téye moo ko daan de. man du ma jëm ceeri. dama lay wax rek de. man du ma jëm ceeri du ma Cobra man sëy la. bi mu poli té moo ko daan. du ma sax ñooñu ba léegi. bu ma ko tëjee fii arène nationale barki Serigne Bamba Mbacke moom si boppam dina bëgg mu jeex mu tëgg. bi mu poli té moo ko daan. waaw du ma ñooñu ba tey. jàmbaar la daan moom. nangul naa ko champion la moo tax ma bëgg a bëreeg moom. mais dama ko bëgg a wane rek. sa xarit ba fii Mama Lamine. waaw ci de. ba léegi du ma ñooñu. ñooñu ngay tudd noonu di ma tudd ngay bàyyi xaarim boo bëggee émission bi neex bàyyi di tudd mbër yooyu di ma tudd ñooñu tolluñu ma fii. ñoo ma jiitu si laa mu mag ma mais maa leen mën leen moo tax booy nanguwuñ ma jël. jot na de pour ñu jël la nag. dafa jot nañ ko waxta dee quoi dafa jot maa ngi si lancé appel Kandji production. borom DDR sama xarit suma lépp. sama patron waa nga sa Kandji maa ngi ko si lancé appel man woo naa ko sax téléphone ne ko Kandji man dama war a bëre quoi mu promettre ma ne ma da ngay bëre par force. ñu ngi togg ETDR Events ñu ngi togg daa ñoragul rek. te Kandji ku ko xam-xam ne dimbale làmb moo tax mu nekk si làmb mais nekkul dundee làmb. Kandji kay mooy làmb nag bu ñu waxantee dëgg rek moom. Serigne Bamba Mbacke yàq ko taxul mu bon. baaxal ko day tax nga gën a baax. loolu la fi liggéey quoi. ñu waxaat ko nga ne. ma ne jéem a yàq Kandji taxul mu bon. tegal ko ay pièces taxul nga yàqu ko. baaxal ko day tax yow nga gën a baax nga doon sax wàll yu. jolof la. waaw parce que daf lu baax rek la def ci réew mi. añi muy làmb muy promoteur. amateur ba si jaaykatu ndox yeeg yëpp teraanga lay sekk ak ñoom lay def ak ñoom man nekkul dama koy neexal pour bëre de. lu dëgg nga wax. lii bu ma koy wax si moom boobu man maa ngi si ay contrat. signature bu ma toog dama koy tudd. su ma waaye la loolu yàgg na boobu sax melul nii loolu moom bu ko dégloo dina xam carrément Boy Seye 2 lu muy wax. te man jàmbaar laa man nekkuma benn genre mbëru góor jigéen boo xamante ne bi damay ñëw di waxal ay nit yoo xamante ne bi nekku si ñoom man du ma fekk man jàmbaar laa
waaw loolu dama bëgg mu leer. jàmbaar ci day bëgg jàmbaar sax. waaw jàmbaar day bëgg jàmbaar quoi. waaw ma ñu jox combat ma bëre. Abdoulaye Ndiaye tamit xam ma maa ngi koy woo. ci combat yi muy taxawal. Abdoulaye Ndiaye xamante ne moom tamit. xam nga la ko permettre léegi tey sa combat dina taxaw. ba pare man maa bëggul ay moo xaarim man bu xam gis nga man bëgg a bëre taxul ma bëre ak ay comédien de. mu daal ndigal wala gàkku daal. man ay mbër laa bëgg ñu jox ma leen ma bëre ma wane suma bopp man mbëru dëkk laa ay borom doole ñoo nekk suma ginnaaw guddi yi ma toll nii nekk suma ginnaaw di ma jàppale ma sant ñu ma lu dul demal entraîné ji maay entraîné matin soir combat une semaine damay bëre parce que je suis prêt voilà na leer. mais balaa booba écurie bi sa écurie bi nga nekk muy jaxaay fa nga débuté sa grand Boy Seye créé woon ko nga nekk fa ba nii mais écurie bi dafa am ay yëngu-yëngu yu ci am waaw lan moo waral écurie bi am ay yëngu-yëngu réeroo la wala lan moo xew. waaw réeroo la rek entre Boy Seye ak coach yi di leen nuyuwaale suma coach Baara ak suma coach King man aw ma si lu dul xëy dégg Boy Seye ñibbisi na jël na ay kayit écurie nee na day dem récupérer ay écurie am parce que xaw ma gars yi ñoo nekk si écurie bi di lekk xaalisu écurie bi. gars yi ñooy ñan ak di dàq booy gars yi mooy ñu ngi yor écurie bi coach Baara coach King. di seedeel man maa nekk ak ñoom pendant des années. Boy Seye defe naa su ma juumul 7 ans xaw ma 8 ans mu ngi si kaaw bi kenn dégg ko mu wax ci làmb kenn dégg ko mu def ci làmb kenn déggul mu yéey si kenn déggul mu yàbbi si tey jii nii CNG bi rek pour ñu àtte rek yomb na mooy que ni Boy Seye bu fi ñëwoon di wax dañ ko war a ne carrément ñun ñaata at gisuñu la dégguñu la te Boy Seye bu mu fàtte ne am na fi ay vacances am yoo xamante ne bii ñëw na toog ak ñoom Baara te xam na ne boobu ñoom Baara ñoo yor écurie bi même man mii di wax ak yow ni vacances bu mu ñëw dañuy toog di waxtaan ba ci vacances am bu mujj bii. comprendre nga ñuy waxtaan si lépp am naa fi problème ak ñoom Baara bañ dàq ma bi ma ko wooyee di ko kalaamee ak moom ne ko man écurie bi kenn waruma see dàq parce que écurie bi maa ko sos bi ñuy jóge Kër Massar mbooloo di dem di préparer ji di combat ak Sa Thiès taxaw ñu koy préparer ji ci écurie bi boobu écurie bi sax demagul jaxaay man ak yow kese ñoo fa àndoon bi la Sa Thiès daanee nga jël Modou Anta ñu jëlewaat écurie bi foofu noonu di ko yóbbuwaat biir jaxaay man ak yow ñoo doon ñëw di tëb ci miir bi boobu waa école bi joxaguñu sax caabi miir bi kon man kenn waruma dàq si écurie bi daf ma ne ma carrément waxtaanal ak ñoom Baara ñoom ñoo yor écurie bi ñooy buur di bummi luñ fi dogal mooy am. léegi ñëwaat na nee na ñooñu duñ buur duñ bummi moom écurie bi day jël écurie bi téye ko ci ay loxoom ndax gars yi ni nekkee moom du ko seetaan. waaw léegi nag loolu noonu man laa xamul moom loolu pour lan mu def ko quoi. léegi ñëw ngeen CNG convoqué na leen. waxtaan ngeen bi ngeen duggee ak bi ngeen génnee lan ngeen jëlee ci CNG lu CNG wax. man dugguma. lu tax nga ñëw fi kon. man dugguma man dafa am leneen lu ma fi indi woon lu dul loolu ba moom ak coach yi ñoom ñooy gérer loolu man loolu indiwu ma. coach bi ñëwul de kenn kee ñëw. kenn ki mi ngi si àll bi nekk fi te amul importance sax muy ñëw na de soxlawuñu fi ñaari nit. ne kooku Boy Seye dëkk ci tudd nee na moom xamul kooku Baara la xam. moom comme xamu ko kon kooku amu fi place moom bi muy dem kan la fi nekkal loon Baara. Boy Seye combat mi mujj yëpp Baara moo ko toogal sées. combat mi mujj yëpp yu si bari Baara moo ko entraîné si man maa ngi fa li may wax nii dama ko fekke quoi nekkul luñ may wax maa ko doon may contact combat mi yëpp avant muy tukki la ne Baara mooy coach écurie bi moom moo ko def Boy Baara avant muy bàyyi bëre. léegi lu waral mu changé version bi nag. waaw loolu noonu nag li ko waral moom moo ko xam loolu moom li ko waral moom moo ko xam quoi man xaw ma ko. te moom nee na yow nekkatoo ci écurie bi bu toogee Espagne bu la déggee ngay wax da nga naan Kër Massar doo wax écurie Boy Seye yow ban écurie nga nekk. man école de lutte Boy Seye laa nekk fa laa nekk. nee na nag booy toogee télé bi doo wax écurie Boy Seye da nga naan écurie Kër Massar rek ngay wax représenté woo Jaxaay Kër Massar nga représenté. xam nga écurie bi tuddut écurie Jaxaay. école de lutte Boy Seye la tudd. man dama naan maa ngi sant sama waa écurie école de lutte Boy Seye di nuyu sama waa dëkk waa Kër Massar ça n'a rien à voir turu écurie bi ak fi ma dëkk bokkul comprendre nga te et puis bu mu fàtte ne écurie bi moom bu nee représenté woo Jaxaay day mel ne écurie bi Jaxaay rek la concerné te écurie bi ay doomu Tivaouane Peulh ñu ngi fa ay doomu Kër Massar ñu ngi fa ay doomu Ñàkkorop ñu ngi fa ay doomu Malika ñu ngi fa nan moom ay waxam na ci bàyyi xel loolu quoi bu waxee loolu rek mi ngi génne yeneen nit ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci écurie bi te dëkkuñu si biir Jaxaay écurie bi tuddul écurie Jaxaay école de lutte Boy Seye la tudd comprendre nga te Jaxaay Kër Massar Malika Yëmbal benn baraag yëpp famille la ñun ñoo bokk teen ñooy laxasoo ay goj de toute façon li ma si mën a wax daal mooy Boy Seye lu mu def c'est pas normal mu def ko te man ak moom déggante nañ si téléphone ba échanger si ay kàddu ba réeroo sax si ay wax comprendre nga barki démb. waxtaanal leen ko rek wax li ma ko wax xam na ko dégg na ko bu baax nee naa ko du ma toog si télé mukk di wax loo xam ne day xaawi sa sutura mais yow li ma la wax xam nga ko bu baax xam nga ne yow tukki nga fi ay at sa yoon nekku si écurie boo jékki-jékkee ñëwaat di wax waxu écurie rek
yaa quelque chose te yow sa digganteeg baara jiw la loolu sa digganteeg Boy Seye 2 jiw la loolu. léegi déggante nga ak Boy Seye waxtaan ngeen waxtaan bi réeroo ngeen ci biir waxtaan bi nga wax te waru leen a réeroo. non dinañ réeroo quoi parce que waxtaan bu amul raayante rek réeroo dina si am maanaam man du ma moom Boy Seye xam na ma quoi je te connais très bien xam na ma bu baax xam naa ko bu baax comprendre nga xam na ne man ñàkkuma fayda te xam na ne man du ma wax lu ma gëmul quoi mais moom moodu la bëri na ba wàllam jeex mu dem tukki yëkkati écurie bi am ñu ko yor di ko doxal bu warul sax ñëwaat sax di indi ay détails yooyu noonu. war na si bu ci rusul kenn sax man mu rus ma si parce que man am na fu ma jaar ak moom quoi Boy Seye man ak moom ànd nañ muy bëre ba nu mu bàyyee bëre musuma may 1000 francs musuma kaa ñaan 1000 francs te musul yàq ci suñu diggante daara ba ci vacances am yu mujj yi damay dem seeti ji ko du ma jox 1000 francs te 1000 francs tamit yóbbuwuma fa mais kóllëre moo ma fa yóbbu te yàqul suma diggante ak moom dara comprendre nga kon tey yenn détails yu muy def nii day empêcher yenn booy yi mënu leen sax empêcher parce que. aussi ndax am na ay booy yu jóge ci écurie bi dem ci yenn écurie. waaw mais xam nga tey jii nii moom mënu leen empêcher xam nga la moo tax Boy Seye tey su gàllankooroon keetu écurie bi booy dañ leen di bàyyi ñu dem si yeneen écurie yi bari nañ. ku leen di signal mooy lan. lettre de démission bi. mais mënul téye kenn. moom écurie bi. waaw mënul téye kenn danaan la nga ñëw affilié si moom wala nga dem boo bëggee affilié si moom nga affilié si moom boo bëggul nga dem mais mënul téye kenn. léegi lu waral yeneen booy génn ci écurie bi dem ci yenn écurie. waaw mais loolu affaire de choix la yow yaa ngi ni am na foo nekkoon nekkatoo fa loolu moom ku si nekk yaay xool fu la neex rek nga nekk fa loolu moom bu ma question boobu moom man aw ma si tool. léegi lan mooy solution bi léegi. solution bi mooy daal ku nekk ku mën a dem ànd ak moom nga dem ànd ak moom ku mënul dem ànd ak moom nga dem feneen rek point. man mooy def da ngay ànd ak moom wala da ngay dem feneen. moom wax dëgg fa neex yàlla dem ci écurie boobu noonu. di ànd ak booy yooyu noonu. barke Serigne Bamba su ma ko naree def bàyyi làmb moo ma ko gënal. kon de génn nga ci écurie bi rek. waaw bàyyi làmb moo ma ko gënal définitivement. sama doore de. waaw falaa nekk ba nii nii ñam fa bàyyi woon ñoo ma yor ba nii nii. boo nee fa nga doore day mel ne dama faa ñeneen ñoo ko yor quoi ñam fa bàyyi woon ñoo ko yoroon ko ñoom ñi ko yoroon bi muy bàyyi ñoo yor fi ma nekk nii. mais comme dafa récupérer laa la bëgg koo jox ñeneen. su ma naree dem si ñeneen ñooñu ñu koy jox di bàyyi ñi nga xamante ni man ñoom laa xam. ma bàyyi làmb moo ma ko gënal parce que man du ma war Xaadim bu la ñëpp xamee si jub ak dëggu ak fulla ak fayda bu la yenn détails yi jaral maanaam nit naan kii lii laa ko xamee woon lii laa ko xamee woon man lépp lu ma siy def sax du ma si réeroog baara ak king waaw lépp lu may def du ma si réeroog baara ak king. loolu leer na Olof Ndiaye dana nag benn lay pàkk la xam naa dinañ seeti moom it Boy Seye comme que moom moo créé yëf yi dañ ko seeti waxtaan ak moom mu wax ñu ci moom it xalaatam comme que nit ku ne ak da nga koy nangul xalaatam léegi. kaddu gu mujj gi le 24 combat royal bi loo ciy wax Siteu ak Modou Lo am na xam naa ñaari ginaar sax bu ñu di bëri am na koo faral am na koo ci bëgg mu daan ak nga analyser ma ko techniquement rek. non man bëgguma kenn daan ñoom ñaar faraluma si kenn man Kër Massar laa dëkk. que le maire gañ nga fa taxawee. maire gañ ñoom ñaar li ma si mën a wax daal mooy làmb la boo xamante ne bii làmb bu neex la durant depuis bu mu taxawee ba jusqu'au présent làmb coow la làmb bandi la làmb amateur la làmb supporter la làmb derby la aussi tamit. bandi la non na leer. lamb bi lamb lan ñaari mbëri ñu tëj leen si arène nationale kenn du wokk sa morom kenn du raay sa morom dañuy raayante ñoom ñaar bee 80 000 jar na ko bee supporter ci gën a yomb 10 000 francs la loolu may la loolu na ko barke Serigne Bamba sélection bi ñu def ci biir rek jar na 10 000 Marley Anaconda rek doyoon na Konda xam nga lu ma la wax Mamadi Ndiaye santaan ñi nga xam nga ay bébé Elton Cheikh Niang nëpp Ama Dia waaw non loolu jar 80 000 Alliance Baldé ak Dun bu Faas loolu déggoo lu ma la wax bee bi gën a yomb jar na 50 000 waa jàmbaar ñoo ñëw na gars yi xam loolu tamit day wuyu borom waaw jàmbaar production jeexal na wax ji ñaanal réussir total di nuyu nag suma benn xarit bu nekk Kaolack di fa liggéeyal Sonko liggéey bu am solo xam nga ba dëkk bi yëpp Kaolack koo wax mu ne la Ali Tunkara koo wax mu ne la Ali Tunkara parce que non liggéey bu rafet nañ waxante dëgg man Kër Massar laa dëgg mais tey boo demee Kaolack koo tournel dégg ma Ali Tunkara da ngay xam ne liggéey bu muy liggéeyal foofu noonu président Diomaye Faye ak le ministre Ousmane Sonko la di ko ñaanal ne ko fi nga teg sa tànk foofu la ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ak wér-gi-yaram xam nga di nuyu Babacar Tunkara frère am di nuyu waa Kër Massar yëpp daal voilà. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman
dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal